dance the way to my life. Inga budi fasi bosi mali mali Vikanya corazón sumal anyway. Rap all of show time like the blue and DJ Benify. Manuma di dog di dance di way to my life. Ok les gars, voilà bien sûr ñu ñëw ak yéen ci deuxième partie émission Rap Jollo Showtime ni ngi ak Big Do from Thiabar mooy suñu invité cette émission Rap Jollo Showtime jaajëfal aussi gars yi connecté partout à travers voilà bien sûr la 100 FM di leen jaajëfal carrément kontaan ci yéen bu baax a baax Big ñu dellu si waat gannaaw bu ñu defee suñu pride ba pare ba ñu jullee pare ñu ñëw ak gars yi juste pour wax auditeurs yi déjà téléphone bi 77 012 51 39 ou 77 354 29 55 di jaajëfal mon ami Mohamed Sankre di kontaan ci moom baax a baax c'est mon ami di kontaan ci moom ok les gars voilà bien sûr jaajëfal leen bu baax a baax ok kon ñu ñëw ak yow ñu dem ci ëllëg ci biir ñu déglu ëllëg ci biir dellu si waat si Rap Jollo Showtime. ay yow ëllëg ci biir di nga dégg di nga gis ay 106.0 ay fas yéene tey géré te xamuñ tum lu muy doon level bi jaamu tollu weesu julli ak woor yàlla ma sàkk bind la bul foog ni yaa ma gën wóor le ndax jaamu yàlla fu mu pesé kilo li bëri fay xool fi da ngay yor baax si nit ñëpp noonu def la bonbon bul ma sa xaddi xoolal gàtt ndax moo la séddale loo alal mooy am jël jox sa morom li tax nga am ndam du foo du fayantoo li TCL ci kaw moo kepp teer ngi siy dox bu doon ku def lu bon mu jàpp kiil kon dégg bi don yàlla ñu gën moo sàkk ñëpp te jox ñu oxygène may ñu ay double sens ñu topp nar bi dëkkee x bet feebaru xel bi gën a bon mooy ki xelam dul yedd mooy nit ki dëkkee weddi yàlla ci biir conscience am laaj dina jeex lépp dina wees ay gëm naa ni yàlla bay yàlla du bay sa tool ay ak lu mën doon surprise dafay am yuuxu di jib fiñ ko foogee wóol ndax nit ñaa ngi play yàlla doon spectateur ay ëllëg ci biir jéemal nga dooni vainqueur ay ak lu mën doon surprise mënul ñàkk ndax burbee ñu raaj ñu jox sa temps bi suñ hët ëllëg ci biir yee dina yéeme bu ñuy tegal film ci suñ live ay noot ci avenir mooy tax ay nit di sacrifice te ci biir avenir xamuñ ndax deedu jiitu nguur mën na leen jaral ñuy rak biir assemblée nationale salteel tuñ drapeau lii mësul xew biir Sénégal ku am doom sànni école naan ko jàngal pour xam bu xam taxoon nga jox ko téere muy nafar alxuraan ñun ñëpp tekki lañ taal tekki moo tax tubaab bi kal ñu réew mu doy lu gën raar xam naa moo tax torox di kël ñu deedu ñëw ci lu dul mbetteel xoolal fi nga fay te gëm sa bopp te moytu ay fen ëllëg ci biir mën na doon bés bi bàyyi ci xel ndax ku dul moom xamul buñ topp suñ bànneexu bakkeen ba mu jee lak ci teen bi yee libre suñuy jëf pour bëggoon doon kilo marchandise biñ fay peser en retour doon suñu tor li comme li doo daa mel ni pour ngay ome foog nga kiil fàtte yàlla yaana yàllaa ngi fépp yemul Éthiopie Gaana ak lu mën doon surprise dafay am yuuxu di jiit fiñ ko foogee wóol ndax nit ñaa ngi play yàlla doon spectateur ay ëllëg ci biir jéemal nga dooni vainqueur ay ak lu mën doon surprise mënul ñàkk ay bur bee ñu raaj ñu jox sa temps bi suñ hët ëllëg ci biir yee dina yéeme bu ñuy tegal film ci suñ live ëllëg ci biir dina yéeme bu ñuy tegal film bi dina yéeme bu ñuy tegal film ci suñ live ay kon jéemal nga defar sa jikko bi Dunia FM a Big Do DJ Verifa, l'homme de tous les temps. DJ Verifa, l'homme de tous les temps. L'homme de tous les temps. Mën nga jàll waaw. Ok les gars, voilà bien sûr, c'est Rap Jollo Showtime sur la voix du cœur Dunia FM. Richard Toll avec the main all the time. DJ Verifa, nous sommes avec Big Do from Barkia. Thiabar original de l'Maslo Barba Kassan Logement. Merci à mes amis de Thiabar Walingay. La belle Ndeye Samba Mongifor. Merci à Yuma Awa Magatsek Ndeye Sokhna actuellement. Ñi nga fa di kiff Rap Jollo Showtime. Mais track bi mooy ëllëg ci biir. bi mooy ëllëg ci biir quoi. ëllëg ci biir ëllëg ci biir yéeme naa. waaw dafa tënk lu bëri. waaw ëllëg ci biir ëllëg ak li nekk ci biir. waaw ëllëg ak li nekk ci biir son bi yéeme na lan moo tax nga def track bi.
ak si doxalinu nit ñi rek. xam nga en tant que rappeur benn ins da ngay nekk engagé quoi. nga jéem a xool li nga xamante ni doxul société bi nga wax ko. xam nga jéem ko sensibiliser nit ñi benn affaire ñu génn ci loolu. parce que nit mënoo jëriñ sa mbokk lu dul sa xel quoi. loolu moo tax ñu def track bi pour wax moo boo déggee maa ngi naan ku jur doom sànni école. naan ko jàngal pour xam mais bu xam taxoon nga jox ko téere muy nafar alxuraan. kon ñun ñëpp tekki lañ taal. moo tax sax tubaab bi calme. xam nga di si sensibiliser ñu bëri sax. loolu moo tax son bi jóg. loolu mooy tax nga def track bi ëllëg ci biir. waaw ma la moo tax dégguma boobu léegi Ego Trip doo ma def benn freestyle. freestyle donc may léegi benn freestyle balaa muy kon ne parce que ëllëg ci biir pare gu mu ci ak yow mais freestyle rek laa bëggee sang bi. waaw mën naa ne. benn Ego Trip rek laa bëgg. freestyle mën naa ne. ay ca bokk. ay yow jàmm fu mu amee jàmm la mën tale jàmm jam-jam du jomb kuy jaamu goot jaar-jaar bi jaar na may jaaru waat te taka jaaru xal ni kuy jaari góos budul expert kenn duñu wax loo balaa nar bi dañoo kotta li nga soo mi ngay naan mbaa di nga naan li nga toggul te mën na laa indil ngant yee fët falow flexi booy bi ngay ñoddi mooy lu ñu feregul maan li day doob ndax job bi day ciil te mënatul yam li ko différé sa kaani meew lay saaf min su may gémbee tas ay baraak bi waaloo ko sas tax xajul ci bukaan jom la ma faas ay du jóg fi ku dee sa yaay day juraat ku xof sa maam day jugaat rafal bi dina def it sans menace kafar ay jéggi pax du laaj plan ay man seen papa ci para ci gàttal duma seen maat ni nga bin Yo ça c'est le gros Big Dou 77 012 51 39 ou bien 77 354 29 55 ans pour bokk ci émission bi freestyle bi sax daanaka yow dafa mel na ci rap thème moo la gën a intéressé que def ay Ego Trip. waaw leer dama focaliser wu benn si côté thème quoi. parce que job naa ay Ego Trip yu bëre. mais xam nga rek dañ lay wax ni thème daal mooy. manuma di toog di des di weet ci sama life inga di fasi boss di mali di kanya corazon suma leen di way rap jollof show time like déglu ak DJ Benifra. Ok les gars, voilà bien sûr nous ñëw ak yéen ci deuxième partie émission Rap Jollof Showtime ni ngi ak Big Dou from